أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit imam Youssoufa Niang dellu si nekk yéen ci seen bii nga xam ni mooy SLBN TV nga xam ni fa tabarakallahu toujours ñuy waxtaan ak yéen ci wàllu koor ak wàllu ñaan képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci wàllu xam-xam bu mën a doon insha allahu taala dee ko teewlu soo ko teewloo da nga ci am njariñ ci wàllu nawaafile yi ci wàllu ni nga war a rafetale sa koor ni nga war a ñaane sa digganteeg sa borom lépp na nga teewlu seen bii nga xam ni mooy SLBN TV a'uuzu billahi mina shaytaani rajim kon ashahru ramadan lasi unsila fihi alquran huddan linnas wa bayinaati min alhuda walfurqana faman shahida minkum alsahra falyusumhu wa man kaana maridan aw ala safar fa hiddatun min ayamin ukhar yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun mbokk yi mbokk yàlla fa tabarakallahu shahru ramadan day weer woo nga xam ni ci la ñu wàccee alquran niñ ci wàccee alquran nag lépp loo nga xam ni jëf nga ko ci lu baax daañu la ko fulandil lépp loo nga xam ne def nga ko ci safaan ba daañu la ko fulandil kon ni nga war a defee lu baax macha allah noonu nga war a moytoolu def lu bon waaw ndax su weeru koor na nga ko sàmm waggar ka ba bul ci def lenn lu bon lu dul deel sàbbaal yàlla rek foo toll deel rafetal sa digganteeg sa borom bul mooy sunu borom bi tabaraka wa taala del kennal kennu yàlla gi di jàng alquranul karim ndax kët weeru koor bi mu ñëwee yonent alayhi salaatu wasalaam dafa ni jibril man day alquran jii maa ngi koy jàng comme ni nga xam ni moom nga ko wàccee woon ci man doon ma ko indil kon alquran daal dañ koy baamtu ci weeru koor kon kenn ku nekk bu weeru koor ñëwee na nga jël téere bi di ko baamtuwaat di ko def muraaja nga xam ni mooy di ko nafar ci wolof boo ko déggee mooy nafar di ko nafar mooy commencé baqara ba naasi foo toll bu fekkee ni mënoo looloot am mayeta nga man nga di fexe ba jàng ko su fekkee mënoo loolu liifantu nga man nga def ko lépp loo ci man rek loo ci def yiw la soo ko mënul nga dem déglu ndax léegi yomb na boo jëlee sa téléphone sax man cee déglu alquran mbokk yi ñu bokk yàlla nit ki na fexe bay waqaf mag ñee leen mu ñoo daan wax waqaf mooy loo nga xam ne da ngay baamtu alquran ji suba teel gi nga fexe ba di ko jàng bu dul koor bu dul dara sax ngay jàng alquran fexe ba bis bu nekk nga jàng ñaari isib wala léeg-léeg nga jàng fukki isib wala léeg-léeg fukki isib ak juróom loolu lépp bokk na ci jaamu yàlla alquran daal yàllaa ko wàccee ci weeru koor muy weer woo nga xam ni muy koor goo nga muy alquran muy weer woo nga xam ni weer woo nga xam ni weer wu baax la weer woo nga xam ni daal weeru bonus la waaye nañ leen ci parafitoo mbokk yi ñu bokk yàlla nañ leen parafitoo ci weer wi parafitoo ci jàng alquran kemtulaay lu ñu man képp koo nga xam ni man ngaa woor nga woor soo amee ngant ngant moom yàllaa ko wax bu fekkee da ngay tukki wala nga feebar yaa xam sa bopp xam nga nit mooy xam boppam léeg-léeg nga dégg ku ni man damaa feebar mënu maa woor yaay natt sa diggante ak sa borom rek nit ku ne nattal sa diggante ak sa borom soo feebaree su fekkee ni woor nga dem ba digg bëccëg nga daanu docteur bi ñëw xool la ni mënoo woor bu boobaa mënoo woor waaye yow yaa jël sa nattu bopp rek daan ni man da mënumaa woor damaa feebar damaa jabet damaa def lii damaa def laa bu ma wooree damay daanu te kenn waxu la ko yaa xam bu boobaa yow la rek waaye fexeel ba na nga joxe li ñu la sant muy mudd moomu ngay joxe nag da nga koy fexe ba loolu ngay joxe na regg kenn nit naka amal njariñ naka regg moo xam téeméer la wala 1000 francs soo ko amee daal nga joxe ko soo loo amul nag yàlla moom laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa yàlla nee na teguma benn bakkan lu mënul soo ko amul teguñu la ko waaye nag soo ko amee bis boo xëyee na nga ko joxe soo nattee weer wi muy 15000 francs nga joxe ko su fekkee ni mën nga bis bi nekk muy téeméer mën ngaa joxe téeméer mu joxe ko comme jamono bi nag daf dañuy wax ni dévaluation la xale yi wax bu boobaa boo mënee am bis bi ne 1000 francs nga joxe ko wala bis bi ne 700 francs nga joxe ko loolu lépp ci wàllu boo feebaree lañ la wax ki feebar lañ wax nag nga xam ni mun la woor la ñu wax ni na joxe loolu wala màggat mi ci kër gi nga xam ni dafa lompoñ màggat mi lompoñ te mun la woor bis bi ne na joxe mudd waaw kon koor yàllaa ko wàccee ci ñun
bu fekkee ne da ngaa feebar daal moom nga lim ko ay fan la fan yooyu su fekkee ni feebar bi yaa ngi am yaakaar ni dana wér nga lim fan yi nga feebar su paasee nga fay ko. su fekkee da ngaa tukki nga lim tukki bi fan la soo demee ba àgg nga commencé woor su fekkee ni tamit dem nga foofa amoo loo lekk yaa xam tukki bi nu mel nga lim fan yi nga xam ni moom nga wóorul nga woor ko waaw lu mu ci mën a doon daal natt ko ba nga xam ni su fekkee ni ay fan la yu ñu lim nga natt ko fay ko su dee jigéen la dafa gis baax mu natt fan ya mu gis baax moo xam 2 fan la 3 fan la 4 fan la mu fay ko mais nag du fay julli ga dana fay koor ga waaye du fay julli ga waaw bu boobaa nag mën nay julli ci yonent bi lu bare jigéen su gisee baax mën nay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bare moo xam nu mu ko mane julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu mu ko mane bu dee alquran lam cey jàng bu mu paase liemaay lu mel na Faatiha ak Falaq ak Naas loolu doy na ca moom bu boobaa nag su demee ba sangu ba set bu boobaa nag mu commencé kooram jigéen daal loolu lañ ko teg jigéen su fekkee ni gis na baax day dagg koor ga waxuñu nag nga dagg koor ga ne ca mbedd ma di manifester jënd sa mburu def ca say nen ak lu ne nekk ca mbedd may xam nit ñi dina gis loolu rafetul su fekkee ne munoo ñàkk a lekk duggal ci sa néeg def la ngay def ba galax ndiku ànd ak nit ña kenn bañ a xam ne yow mi wóoroo ndax sunu mag ñi bu njëkk fa tabaarakallaahu munoo xam fan yi ñu dagg ci koor gi waaw sunu mag ñi munoo xam fan yi ñu dagg ci koor gi dañu daan def bu fekkee yàlla dogal nañu am dog ci koor munoo koo xam de doo gis fenn fu ñu lekk loolu nag mooy li war waaw waaye nit ñi woor nga nekk seen kaw jël sa mburu wala jël sa mbaxal ne léeg-léeg sax am na kër yoo xam ne dañ naan kër diw la ñuy mbaxale ji tey loolu jaaduwul waxoon naa ci sama waxtaan wala passé loolu nañ ko bàyyi xel ndax nit ki woor nga nekk ci kër gi man ko damaa woor waaye di wóorul nga daal defar sa mbaxal wala ngeen defar seen yooyu di lekk muy xeeñ nit ña ngeen di tibb di lekk su ngeen pare defar seen ataaye nekk fa loolu kat jaaduwul ci weeru koor na nga ànd ak nit ñi boo dogeet la ngay lekk ko te nga nëbb ko soo ko nëbbee kenn bañ laa xamal dara nga ànd ak nit ña su fekkee ni yow ku góor ki yaa juubu ndax ku góor ki li koy war mooy dafa juubu wala dafa feebar bu boobaa bu juuboo naan na ndox day continuer du ni damaa juubu rek dem jënd palaatu ceebam lekk déedéet su fekkee ni da ngaa juubu da ngay continuer ànd ak nit ña loolee duggoon ci sa biir bul ko dolli bu ca leneen dolli ko su fekkee dolli nga ca leneen dem lekk ba rek ne man ko damaa juubu comme dama koy fay rek nii lay def déedéet soo ko defee bu boobaa da ngay fay saare yi 2 weer bu boobaa 2 weer lay war kon nañ leen bàyyi xel loolu képp koo nga xam ni dara jotu la ci weeru koor nga jékki-jékki naan ndox wala nga lekk dara fàtte ni da ngaa wóor wala nga macc tàngal wala dara sa fit wi ni térit nga ni man kët ndeke damaa juubu loolee nga juubu woon galax ndikul sànni ko fa ngay yem bul dem dem lekk ba rek ni damaa juubu déedéet bu doon kooru ngàtt nga xam ni da ngay fay koor gi du ci weeru koor bu boobaa moom demal lekk ba rek bu subaa nga wumaat fay booba waaye bu dee ci weeru koor shahru ramadan ci biir weer wii bu boobaa su fekkee da ngaa juubu amoo droit di lekk ba rek naan sam ndox ni damaa juubu damay fay bés bii bu boobaa 2 weer lay war moom ngay fay su fekkee ni nag ku jigéen ki la dafa gis baax la koy war mooy buy lekk na tëju ci néegam lekk ba rek bu lekkee ba rek it galax ndiku daal di génn ci nit ñi bu ko kenn xamal dara lépp lu muy def ci bu wooree noonu la koy doxale bu ko deful nag day am bàkkaar waaw bu fekkee ne dafa génn di manifester wu jënd mburóom wala mu defar daraam toog ci nit ñi di ko lekk di wane ni man damaa seetul tey moo tax wóoruma bu boobaa day am bàkkaar li ko war daal lu muy def na ko nëbb ànd ak nit ñi continuer ak ñoom waaw loolu la ko lislaam sant mbokk yi bokk yàlla nañ leen bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom lépp lu ñuy def nañ ci bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom rafetal ka koor dafa nekk loo nga xam ni dañ cee war a góorgóorlu ba yàlla fóotal ñu ci suñu bàkkaar yu jëkk yi ak suñu bàkkaar yu mujj yi mbokk yi bokk yàlla waay weer wi day weer wu neex weer woo nga xam ni soo ci feebaroon sax da ngay wér gis nga tey léeg-léeg nga dégg damaa am tension damaa am estomac lépp gis nga boo wooree rek yàlla mën na ko saafara waaye nag nit ku nekk yaay natt sa ngëm yàlla am na ñoo nga xam ne yàkkamtiwuñu lu dul weer wi ñëw ba ñu ne damaa feebar sama nangam jee yëngu sama lii gis nga soo wóoroon rek yàlla mën na ko saafara ci kàttanam ak man-manam kon weer wi lépp luñ ci def suñu bopp lañ ko defal nañ leen góorgóorlu ci weer wi waggar ka
def ci kemtulaayu li ñu man mbokk yi ñu bokk yàlla weeru koor nekk na weer woo nga xam ne waay nañ leen ci parafito suñuy fukk ëpp suñuy benn nañ leen ci góorgóorlu bu baax képp koo nga xam ne mën ngaa woor na nga woor képp ku mun la woor na nga xool fan ya nga ca am nga fay ka su fekkee ni nag da nga am mun la woor continuer bu boobaa ngay joxe mudd ba koor ga jàll waaw kenn kon daal yaay natt sa ngëm yàlla fu mu toll kon nañ leen góorgóorlu baax ci koor gi nekk na koor goo xam ne 30 jours la fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon kooku yàggul nañ leen ci góorgóorlu bu baax lépp luñ ci doon def lu baax su weer wee ñëwee ñu gën koo fulandi lépp luñ moytu woon ci lu bon su weer wee ñëwee ñu bañ koo defati waaw na nga fexe daal ba lépp loo doon def ci bàkkaar nga bàyyi ko lépp loo doon def ci lu baax nga yokk ko kon mbokk yi seen mbokk seen xarit Imam Youssoufa Niang moo doon waxtaan ak yéen ci SLBN TV kon foofu la ñuy daaneele sunu kaddu ba suba ak jàmm insha allahu in uridu ila al islaha mastatahtum wa ma tawfiq ila billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh